ngeen sol ci sa lo pro ak nek ci café gi nan ngeen ci bes bi ah bes mom contentement rek lañ ci am parce que bi moy dafa audition ñukoy def di jappale lo pro dal mu ñu jappale pour mu gëna yëm ci kawa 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 rek waaw ma rek suñu ñi ñew accompagner ko waaw ah ñu continuer ci ki ci dess rek mu nek lo xamanteni ni ci bes bi lan la sa xal ci bes bi assalamu alaykum wa rahmatullah ñoy leen di nuyu yeen ñepp yeen ñu fi tok di nuyu jital ci nuyu bi lo pro ma sha Allah di rep rafet na ma sha Allah xana di ñaan dewen ñu fekke waat ko rek ta tal ko insha Allah ah ñu dem ba ci batay ci ki ci dess momit lan la gis ci bes bi bes bi kontan nañ ci torop di ñaan mu gëna juk ci kaw jappale lo pro mu gëna juk ci kaw waaw lool la sonu ci nuyu nan la delo ziar ah ñu ñëw fi ci rewma ci magal gi gis leen ngeen sol 17 lo pro ak nek ci café gi di défar ñu laaj leen seen am ki ci bes bi daal ah lool de xam nga bes bi mën ta yom ndax lo pro dafa nek nit ku bax nit ku yeb nit ñi motax bu woté dara nit ñi dañ ko ci fex comme dañ ko ci wara fexé wa bo gisé ñu japp ci café gi tam moy lool moy lo pro suñu mag bu bax la bes bu yombé waru ko yombal Allah rafet na yowit ñu ñew batay sa xalaat ci bes bi parce que bes bi mom bes bu rafet la ci ñepp c'est la deuxième fois que ñi koy def premier fois biñ ko defé gis na né amna augmentation motax deuxième fois bi ñew ni mais lo pro nit ku bax la dal mo créer li pour dajalé nit ñi ñepp moy lool dal ah di contane batay di ñewat ci yow ñuy wax la ñew ci magal gi laaj la sa afi ci bes bi ak tissati lo pro yi dal nu mu dem ah magal gi mom lima ci xam neex na torop ci si contane na may gis nit ñi di contane tissati rafet na torop lool la amul lu ma ci wax ah batay yow it ci bes bi lo pro bi ak bes bi da ak café bi nu mu dem ah bes bi mom bes bu rafet la bes mom bes bu rafet la contane na tissati yi rafet na nit ñi ñepp lan moy objectif lo pro ak programme nan ngeen ko gisee ah ye moy lol non lol lu rafet la lo xamanteni ni mom pour jeunesse lo quoi te limuy def dafa nice xam nga ñu jappalé ko ci ñu ni tam wax nu amulun ci daw quoi xam nga mom nit ki rek mbokam rek la mëna jappalé yaay deg te limu def ni mu rafet lol ñu kay rafet lu quoi motax ñu jappalé ko ay 100 bi ñun ñep ñu jëne suñu xaar pour dimbal ko da no bëgg mu dem ba ci kaw quoi ba ci moy lol dal ma dem ba ci kaw ci kanam waaw inshallah ah ñu dikat ci benen natango momit mu waxnu kem ci bes bi wa li ñu koy rafetlo parce que lo pro mom wax da suñu lo pro lo xam nga tamit lu mu bëgg dañ ko ci jappelé parce que tamit essay logo bu démé ba fo xamanteni mo lol ñun ñi nga xamanteni ñok bok ak mom ñok wara mëna jappelé parce que nit ki mom amul dul mbokam quoi parce que li mom ñu koy rafetlo bu baax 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 parce que lu mu bëgg mom moko xam yalla naka ci yalla jappelé quoi moy lol non wa parce que lit mom lu rafet la quoi ñu ngi koy rafet lu bu baaxa baaxa baax ah di contane wat bu baaxa baax ah di dik ci dess modou kaaj ah di laaj momit batay rek ci bes bi ak tissati lo pro yi ak objectif lo pro dal wa gis bismillahir rahmanir rahim ginaaw ban sante yalla julli ci yonent bi san ñu fi tew ñep mbolo mi di wax li mom dañ koy rafet lu bu baax quoi tay la deuxième journée buma djumul ñu def ko yalla nañ ko def ay at bu dik dak bi jall ndax lo pro mom dafa don ndaw doon xalé bo xamné borom bax la quoi li na ndaw bu loxom sa tay mu meuna andaki mag wa lo pro dal borom bax la diko wax li mo xam lañ ci djublu yalla nako ko yalla may mu may ko lu ko wëndior tam quoi waaw Bye.